bu baax bi jot na à savoir la revue des titres de El Hadji Ahmed Aidara tey nag sama minute palabre Alaaji yow rek laa ko may mais pas de politique hein. On va parler d'autre chose, des faits divers. On y va. di leen fàttali ni ba tey yéen a ngi sur Zik FM ak Sen TV di suivre seen deuxième partie de bloc d'information à la matinale xam leen ni mën ngeen ñëw seetaan si suñuy plateforme digitale Sen TV Facebook l'officiel wala des médias l'officiel sur YouTube wa ila ngeen dem sur Play Store ngeen daal di télécharger li nga xamante ni moo di application des médias bi El Hadji Ahmed Aidara le grand maire l'éminent de Guédiawaye par force maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay delloo ziar bu wér. di la dalal ci sa plateau. waaw maa ngi lay fay de plateau bi kay yaay borom man moom xam nga. ñun ñëppay borom. man moom dama fee joox. ndax signé woo Sen TV de. xam nga joox non seulement man signé wu ma Sen TV ka daf ñoo dab. ñu gàddu ñu ci suuf ñu nag ñoom Birahim Touré de daggal ñu ñëw indi ñu fii teg ñu fii kenn xamulee gis nga Birahim. jàpp ci rek. la ma tey dama koy yërëm. billaay. revue de presse bi. prends les journaux. du am temps bind xaw ma nu mu koy defee. c'est un professionnel artiste la c'est comme yow rek artiste nga. comme ni Fabrice nekkee artiste. waaye yow Birahim di doyen Birahim doit être mis dans de très bonnes conditions. jaraaf la. dégg nga waaye dañ ko war a wutal chauffeur spécial boo xam ne mooy jëli journaux yi. non sédentarité bi dafa ëpp xoolal Birahim attention ah. Birahim c'est que Yaas moom dañ ko war a xool quoi. non moo tax ma ni la salaam yi xool. min rabbi non dëgg la Siré ci loolu. Siré temps yi. Birahim daw na temps yi dundoo costume tampi de. temps yi moom costume. loxo ma ci soos de. mais pourtant yii nii moom janvier ba léegi moom lay sol. Yaas. kon Siré tu as pris du poids parce que avant boo ko doon sol da ngay mel ni kooku. mais fi mu nekk nii yaa ngi. waaye tooñ Yaas ci loo ne. Alaaji maa ngi nii mais Yaas tey tout noir bi génn. mais dëngul bi fayegu ma la sax nga dem ci Yaas. non garaawul Siré garaawul billaay fay na. fi mu ne. bii lan la dama la may 24 la wala 75 wala. loolu lan la. moo waxee loolu. kara ban bii. ak bii. waaw boo ci wax rek nekkal fii bañ kar la rek. nekkal fii di exposer say or ci mbedd mi. oui ma le grand maire. monsieur le maire. en costume noir. waaw mais bii de xanaa kenn du kaas nag. du marron de. en chemise blanche. waaw. Birahim moom nuyu naa ko. c'est vrai non Birahim moom dama ko rus. ma ne costume bi jarul costume Birahim bii. min nañ ko ci. man de si bitig yu baax yi. man moom rafle dina ma rey. waaw waxal nuyul foofa na ba pare. foofu. sama mag. non foofu moom bu ma koy nuyu il faut ñuy dend quoi. xanaa vendredi moo lay habillé waat. vendredi moo lay habillé waat. ci la dëkk. wala day bàyyi ba tabaski. ñoo bokkoñ sama rakk ji. kenn du yow sëñ. waaw loolu ñoo far. waa Guédiawaye joyeux anniversaire Ndeya Diop sama mag ju baax jooju. waa Pikine. Ndeya Diop Guédiawaye la dëkk. la bëgg sax. bëgg Mamadou Fofana. waaw mais ni ñuy waxee Guédiawaye yéen waa Guédiawaye. nee na Guédiawaye li dëkk. laa neex dégg. ay suñu tur dëkk bi xanaa daa soppeeku. Guédiawaye. Yaas ne Guédiawaye. tur baa saf suukar. Alaaji. oui. je tiens à ma minute palabre. oui. ana lan mooy sa palabre yow. man sama bu palabre mu nekk politique daal. bu mu nekk politique. waaw nañu yokkal suñuy salaire. voilà. nag moom daal sa waay patron bi ne ko nañu yokkal xam nga li ma la wax ba pare non matinal bi sax. tubaarkàlla salaamun xawlan min xawmalan rabbi. plateau bi bu ñu yóbboon guddi ñu tukki la àdduna. loolu moom dafa leer bi di la fanaan quoi. laaj leen ma lan moo tax. leen tax nañu yóbbu ñu guddi dans notre culture. ak samedi lay bañ bi. ñun suñu guddi bi lay bañ. vraiment parce que tamit. waaw. c'est que gis nga boo waxee bu ñu yóbbee guddi. billahi dañuy yóbbu dafa mën a xalaat. du xalaat sax du xalaat da koy def da koy def parce que gis na ni ambiance bi neex na rek mu ne acca googu sarax ñu rek tubaarkàlla. ñun demuñu. mu ngi bind naan est-ce que doo leen yóbbu. mënuma ko de.
Birahim. man damay bëgg di fresh la matin. non ñun mënuñoo dem guddi. léegi lu tax guddi parce que ñun nekkuñu ay nitu guddi. léegi lu tax. kaaru guddi. du ay nitu guddi ay nitu guddi yi bàyyi leen ñu nekk ca guddi gi. déglu ma expliquer leen le pourquoi. ma ne leen bu ñu demoon guddi toj fi. ñun suñu culture ñun Sénégal bokkuñoo ak les occidentaux. non nga xam ne buñ xëyee li ñuy njëkk a def la télé pour xool météo. ñoom dañoo am culture seetaan la télé. le matin. ñun nag le matin c'est la radio. le soir. c'est la télé ci biir salon yi dëgg la wala dëgg. kon majorité sénégalais yëpp et puis oto yi tamit amul télé. dëgg la wala dëgg. guddi gi télé. waaw kay waa léegi yow suba teel gi nit ñi du ñuy seetaan télé. rajo rek. nga yegg ay 3000 4000 di laal ay 5000. ñii di nekk ay 76 ay 134. ay 17 waaw boo demee guddi gi nga xam ne moom la ñëpp di seetaan télé kon nooy def. xanaa 20000 lañ jëm. maa ngi bàyyi ba buggaan nañu dem leen guddi ma guddil ko. mais si kaw mu yokkal la sa salaire. bëgguma. Siré d'accord nga lool. non. Yaas. yow yaa wax minute lan. minute palabre waaw bàyyi ko mu palabre. waaw ma laal la lii. mais Ahmed mënoo jógee si yokk salaire dem ba ci quand même ñu def ay émission guddi yi. soyons raisonnable. non dama doon kii nii rek. waaw baax na kii boobu noonu nag moo ñu indil préjudice ba. Yaas. man defuma émission guddi. kii ko. mu ne la. wuy ma yow laay wax Yaas. 40. kii yël bugaan. kon ñu tibbi tànk de. léegi non dama ne wuy ma kii ko. ma lan ko. kii naa la. léegi Mame Mbaye la matinale va devenir. xam nga la Ahmed la matinale va devenir. la matinale va devenir la nuitale. nañ dem. un nuital de nuito. ay xoo. wuy ma. xar de xoo. waay. day xar day xoo. waaw. kenn mësu ko gis. coggal gi daal bu ñëwul fii. ministre de l'élevage kan la sax. non wuy ma non Sénégal ñun soxla na ministre de l'élevage. Yaas. nu mu tudd gis nga yéen. Salé. waaw. bu fi coggal gi ak siwul. bu coggal gi ak siwul danañ am problème de yow. gis ngeen yéen Seck. yéen ñii. ak man. kuy xalam di ca jaay barke ba ay borom. dëgg la. MD ak. Maba. ak Asta. Pape Manta Didi merci beaucoup. ak Bijou Awa Seck. Ndeye Fatou. déedéet mu ngi bëgg a. déglu leen rek. laaj ñu xar ministre bi. Bougane Gueye Dany la ñu ne. ñin matinal il nous faut 10 xoo. 10 xoo waaw. bu béyee comme ginoo yi nag. voilà. bu def comme ginoo yi. vraiment qu'il ne nous offre pas un mouton mais des xoo. mais man li ma ci jaaxal mooy dañ ko laajoon fii des ginoo. ñëwul jéem. Olof Ndiaye nee na ku la jox xaw ma ndekki xaw ma noo ko waxee reer bon je sais pas kon xuy nag il est 7h50 hein. Trêve de plaisanterie à mettre. man daal léegi je compte sur le coggal sama gars yi. muy xool ari. na xar yi ñëw ari. xoolal le gars gi a les moyens vraiment. de vrai xoo. pas du coggal la des xoo. fi indi benn xar nag. ñun bëgguñu un mouton on va des xoo. voilà. nañ yéen a kaay ñëw ñu ci Birahim. L32 code électoral bi. dafa am ñoo xam ne daf leen a seetlu condamnation tëdd ci kaso juróom-benni at wala tëdd ci kaso lu yàgg Karim Wade Khalifa Sall ñu génnee leen ci code électoral bi mënuñoo wote léegi nag seenu ëllëg mi ngi ci loxol Macky Sall oui mi ngi ci loxol Macky Sall conseil des ministres ba démb nag indi nañu projet de loi bii indi am coppite ci code électoral bu bees bi léegi L31 bi moom laa wax ak L32 de ca fay ci laas dina ci ñëw waaye yow voilà dafa am ñoo xam ni sama benn waaye nee na ma mënoo nekk ci biir kër gi di xëccoog waa kër gi douze public bi ba pare di laaj koñ bi y a des candidats farceurs des profiteurs ñoo xam ne dañuy yéegal enchère rek xëccoo douze public bi ci biir kër gi yow salle de bain na la rey ba pare bëgg a jiite tund yi yow xam nga ne buñ la falee li ngay njëkk a def mooy tabax salle de bain. d'accord mais y a de bons profils. journal bi nee na être un maire tekkiwul ne yow tu dois être
systématique wala automatiquement un politicien. Tu dois être un chef d'entreprise. Tu dois être gérer représenter sa gox ci état bi représenter ko ci collectivité territoriale yi et cetera et cetera. Macky yow maa ngi ñëw wala fa jëri ñëw ak ñun ci indi fi corona bi ba pare di daje wala fa jëri nañu code électoral bal le texte adopté avec des virgules. C'est un bon et beau titre. waaw ay virgule la laal ak ay. point d'interrogation ak exclamation. ak ay point de suspension. point de suspension. waaw. ndel. tey dégg naa waa léegi piqûre bii tey ñu ko imposer ñëpp. dëgg. comme service militaire ci yenn dëkk yi. ñu mën a mucc ci troisième vague. comme que mbas ma jugati na. ñu ñëpp ñàkk ko. dégg nga mbas boobu li ñëwoon ñun ci lu ci tolloo juróom-benn fukk jàpp juróom-ñaar fukk ci ay coppite indi nañ ko ci code électoral maître Ousmane Seye nee na xam nga li gars yi décidé président conseil départementaux yi ak les maires seront élus au suffrage universel direct. ay conseils municipaux dugg ci biir teg seen i dil jënd gars yi jox leen ay terrain agas loolu jeex na c'est fini léegi nit ñi ci boppam ñoom ñooy falal seen bopp seenu maire lañ doon tiit Macky Sall dindiwu ko wiiw Macky mais malgré tout ça on va dee xoo donc Sud Quotidien ñëw ak ñun ci Macky ngoog yat wi ñu foogoon ne mooy jóge ci CEDEAO dal ci kawam da koo waaf fente na ko de mu ngi nii Macky ngi nii parce que buñ bàyyoon ba yegg la 23 maara day taali sur soi mu Ndiaye Cissé ñëw ak ñun ci nañu ni projet de loi bu baax la parce que la ñu waxtaanee woon ba juboo yëpp Macky nee na waaw teggiwu ci dara kaaw Karim nag ak Khalifa ngi nii mu Ndiaye nag jàpp na ne loolu aussi ça devait être automatique rek xaar beeg aara ba jal beeg yooyu yëpp dara léegi kay fi ñu jubóowul mooy ci bulletin unique bi caution bi foofu ay poser problème yaas naam caution bi dafa am ñenn ñu ne 20 millions. commune. 20 millions. ville département. nga boole ko muy 40 millions. ñoom moo Ndiaye Cissé ne waaw Ahmed Aidara wala Mamadou Fofana. wi nga xam ne ñoom seen quartier rek la ñu yem di biir Guédiawaye fay 40 millions. commune ak département. Macky Sall ci 557 collectivités. wala Ablaye Wade ci 557 collectivités. mu fay moom tamit 40 millions kese. tolloo. comme déséquilibre. voilà loolu nag war nañ koo régler. Le Soleil yéene kaay nañu mi ngi projet de loi ba wi yenn code électoral bi nag adopté nañu ko Macky dëggal na ko démb woo na toñoo ne ko toñoo la woon kon Macky nee na waaw voilà préparatif de la tabaski les xoo intouchables xooyaa ko waaye bii moom xool. non bii sax li xoola waaw bii moom xool. li xoola mais amee bàyyi ili dafa am problème ak soxnaam quoi moo ndil ko benn xar jeeg mer quoi ñëw ne ko yow da nga may yeb xar mi nga may indi xar mi nga xam ne sax mënu maa mbee tàpp xar mi ne ko mbéyal xar mi naan ko man sax mënu maa mbee boo leen xoolee bañ tëj leen bu mu leen bett loolu dafa leen kaa ñëwoon ñun ci yat wa dal na dégg naa leen léegi ngeen dox ci université yat wa dal na ca ndongo yoo xam ne dañoo nekkoon ca université ñu ne dañ fa doon indi ay xeex lu toll ñeent fukk ak juróom ci ay étudiants yat wa dal na seen kaw président Macky Sall nag nee na daal nañ leen limité ndaje yi ndax corona bi dugg na fi gën a ginnaaw ba mu dajalee nit ñi ba nuppi l'observateur ñëw ak ñun ci Macky joxul cër nit ñi l'observateur ñëw ak ñun ci urgence la ne de point yi ñu waxtaanee ba juboo yëpp dëggal na ko démb ci assemblée nationale projet de loi bi gën a sori le 13 juillet daañu ko wote Wally Seck nag wàllum kattanal góor jigéen ak def leur promotion moom daal ay site internet ak ay nit ci boppam dana leen dóor ay plainte dóor leen tam ay citation mi ngi noonu dégg nga loolu waaw kay Gueule Tapée Fass Colobane ana ñu ne woon sëriñ du politique Alaaji Cheikh Omar Foutiyou Sy surtout Alaaji Malick bi mi ngi nii acteur de développement la candidat la projet wu 20 milliards la teg ci kaw taabal ji libération ñëw ak 1000 cas tak Assane Ndiaye juróom-benn at nit a dóor fetal ci biir néeg ba mbir ma daal di kalaate dégg nga loolu dal ci kawam le témoin ñëw ak ñun ci gis nga waa kër docteur
opposition bi ak nguur gi la ñu jàmbaaraamu tuuma multiplication kaay mais ñooy dajale nit ñi surtout yow Macky li nga fi dajale kenn dajale wu ko fi laas yéene kaay ñëw ak ñin ci yaas waaw lu tolloog téeméer ak juróom-ñeent ci ay santaane recommandation lañ teg ci taabalu gouvernement bi. bëri na nag c'est trop. bëri na lool. dégg mais xam nga fan la problème bi nekkee nguur gi d'accord nañ ci liberté tànn sa bu la neex nekk candidat commune nekk candidat ville liste proportionnelle majoritaire liste commune boo gañee ñaar yëpp tànn sa bu la neex léegi noonu aligné ak ñenn ci opposition bi ne déedéet ñun daal li ñu d'accord mooy ku nekk daal tànn benn foofu tam juboo amagu fa de mais le suffrage universel direct yëpp c'est acquis loolu moom demee na ko mais fii foofu noonu moom mooy problème bi liste proportionnelle la ville di am majoritaire commune ku ne ca kaw gox bi yëpp dinañ xam ne kii bu gañee mooy nekk suuf léegi nag ñu ne waa léegi boo amee commune am ville comme li dal Pikine Guédiawaye Dakar ci géej Thiès léegi nu muy demee boo dëkkee ci commune doon fa tête de liste majoritaire yaa ngay dàq ville ba nekk tête de liste proportionnelle waa léegi boo gañee commune gañee ville nag tekk sa ndomba tànk ci benn nguur gi ne d'accord nañ opposition bi néew na li ngay ne déedéet benn rek ngay tànn wax ci jeex coow li nag tani gi wasa tani gi wasa del Mbodj Diouf moom socialiste la par socialiste ni muy doxeeg yooyu daal lay naqarlu direct news ñëw ak ñun ci non ay PS yi temps ñu xot ma jambal nee na journaliste amul lu dul crédibilité Mame Mbaye candidat la ci élection yi waa alal ji ñuy leb xaalis bi ñuy leb la dette la milliards yi semaine bu ne ñu ne Abdoulaye Daouda Diallo laal na taal te xaalis boobu feeñul ci nii gobar jaasee fi am togg añ te biti reer alal yooyu anamu yow kii yes naam anamu Dakar Times ñëw ñun fii nee na Wally Seck phénomène la kii dérange le golden boy de la musique sénégalaise golden grand golden boy doomu Papa Thione gi yal na ko yàlla teew amin allahu lazim amin gis nga ko 7 étudiants la ñu dàq pour 5 ans 37 2 ans ak ñaar fukk ak benn yoo xam ne nag yat bi da leen a teggeeku université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru mais xam nga lan la journal bi bind sénégalais fi mu nekk nii dañoo nekk ci diggante xat-xatu troisième lañ ne xat-xatu troisième mandat ak xat-xatu troisième vague corona te Macky Sall moo ne fi woon j'ai été élu pour 7 ans dinaa ko wàññi ba muy 5 ans te bu ma gañewaatee yemale ko lan moo waral nii wii nii non nekk ci dans un clair obscur safoo yàpp safoo jën lëndëmoo bugaan moom liñ koy laaj gars yi dem naa de ngeen armé wu balaa ma leen a bett liñ lay laaj mooy un xar dee xoo na nga fexe ba nag ñu lijjantil suñuy xoo waaw fas yéene wu ma tabaskeeg xar mu naan mais xar mu naan mais la tabaskeeg merci Mamadou Fofana El Hadji Ahmed Aidara dañuy daal di rek